salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi saxoo duñu topp suñu émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ñu ñëwaat suñu émission sunu yaakaar ni ki ay taalibe insa ni ñu baaxoo di ko def itamit voilà ñu fas yéene indi beneen jukki ci téereb linjil xam ngeen ne linjil dafa am ñeenti téere ay seede yoo xamante ne ay taalibe insa ñoo ko def ñu ngi leen di woo linjilu Marc Luc ak Yowaana kon jukki bi nga xam ne ñu ngi koy indi ci linjilu bi ñu tuddee Marc la moom itamit ci ban gis-gis la gisee la mën a présenter insa ak la mu defoon ndaxte ñoom ci seen bopp ñoom ñoo bind ay jaar-jaaru insa am na yeneen téere yu nekk ci linjil waaye ñeent yi ñoom ñooy nettali benn nettali mooy dund yonent Yàlla insa te kenn ku nekk ci ñoom ñi àndoon ak moom ku ci nekk ci ñoom mën ko indee ci bët bi nga xam ne ni walla indi li nga xam ne moom nga moo la gënoon a jàpp moo la gënoon a xëy na moom laay wax ni moom nga gënoon a ràññ walla ci nga gënoon a taxaw ci dundub yonent Yàlla insa te ñeenti linjil yooyu yëpp ci menn mbir mi la ñuy wax waaye ci ñeenti ku nekk mën nañu wax ni ku nekk dafa taxawoon ci benn roq di ko gisee ci benn gisin bu wutee ak ba ko moroomam doon gisee kon tey ñu fas yéene leen jukkil saar benn linjilu Marc ni ngeen saxoo di ko def ci suñu ay émission sunu yaakaar itamit seen ay laaj mën ngeen ñu ko bind ci commentaire yi walla rek xam ngeen suñu numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp te bu ngeen ci yónnee ay message ñu indi leen ay tontu ay leeral te gën a xóotal itamit waxtaan yi kon ñu wéyal tey jukki bu njëkk ci linjilu Marc saar benn tàmbalee ci aaya 1 mu ne xibaaru jàmm bu Yeesu Kirist doomu Yàlla ji ñii la tàmbalee bind nañu ci téereb yonent Yàlla Esayi naan maa ngi yónni sama ndaw ci sa kanam mu xàllal la saw yoon Baat a ngi xaacoo ci màndig ma naan xàll-leen yoonu borom bi jubal-leen fi muy jaar Noonu Yaxya feeñ ca màndig ma di sóob nit ñi ci ndox tey waare naan tuub leen seeni bàkkaar ba noppi ñu sóob leen ci ndox ngir Yàlla baal leen seeni bàkkaar kon waa diwaanu Yude képp ak waa dëkku Yerusalem ñépp daldi génn jëm ci moom ci di nangu seeni bàkkaar fi kanam ñépp Yaxya sóob leen ci dexum Yurdan Yaxya nag mu ngi soloon mbubb mu ñu ràbbee karawu gëléem takk laxasaayu der ci ndiggam ay njéeréer la doon dundee ak lem mu waare ne am na kuy ñëw sama gannaaw koo xam ne kii moo ma ëpp kàttan yayow ma sax sëgg ngir tekki ay dàllam maa ngi leen di sóob ci ndox waaye moom dina leen sóob ci xel mu sell mi booba Yeesu jóge na dëkku Nasaret ci diwaanu Galile ñëw Yaxya sóob ko ci dexu Yurdan mu ngi génn ndox mi mu daldi gis asamaan xarte xelum Yàlla di wàcc ci melom petax ñëw ci moom te baat bu jóge asamaan jib ne yaa di sama doom ji ma bëgg ci yow laa amee bànneex ci kaw loolu xelum Yàlla daldi génne Yeesu mu dem ca màndig ma mu nekk fa 40 fan jànkoonteeg ay fiiri seytaane mu dëkk ci biir rabi àll yi te malaaka Yàlla yi di ko toppatoo bi nga xamee ne jàpp nañu Yaxya Yeesu dem ca diwaanu Galile di waare xibaaru jàmm bu Yàlla ji naan jamono ji mat na nguurub Yàlla jagesi na tuub leen seeni bàkkaar te gëm xibaaru jàmm bi am bés Yeesu doon dox sa tefesu dexu Galile mu gis fa ñaar ñu bokk ndey ak baay di Simon
ak André rakkam ñuy sànni seeni mbaal ci dex gi ndax ay nappkat lañu woon. Yeesu ne leen, ñëw leen topp ci man, dinaa leen def nappikati nit. ci saase ñu bàyyi seeni mbaal topp ci moom. bi Yeesu demee ba ca kanam mu gis sang doomu Sebede ak Yowaana mi mu bokkal ndey ak baay ñu nekk ci gaal gi di defar seeni mbaal. noonu Yeesu woo leen, ñu daldi bàyyi seen baay Sebede ci gaal gi moom ak surga ya te topp ci moom. ba tey gannaaw loolu ñu dem Kapernaum. ca bésub noflaay nag Yeesu daldi dugg ci jàngu bi di leen jàngal te ñu waaru ci njàngaleem ndax jàngal na leen ak sañ-sañ bu seeni xutbakat amut. noonu am ci jàngu bi nit ku rab jàpp, mu daldi yooxu naan, yow Yeesum Nasaret, loo ñuy fexeel? ndax da nga ñëw ngir alak ñu? xam nañu la, yaa di Aji Sell ji jóge ci Yàlla. waaye Yeesu gëdd ko naan ko, noppil te génn ci moom. noonu rab wi daldi sayloo nit ka te génn ci moom ak yuuxu wu rëy. bi loolu amee, am ñépp waaru bay laajante naan, kii mooy kan? mi njàngale lu bees te ànd ak sañ-sañ, day sant rab yi sax ñu di ko déggal. noonu turam daldi siiw ci diwaanu Galile gépp. ba tey bi nga xamee ne génn nañu ci jàngu bi, ñu ànd ak sak ak Yowaana dem ci kër Simon ak André. fekk gorob Simon bu jigéen tëdd wopp ak yaram wu tàng, ñu daldi ko yëgal Yeesu. mu ñëw nag ci moom, jàpp loxoom yëkkati ko. noonu tàngoor wi daldi wàcc te soxna si di leen toppatoo. ca ngoon nga nag bi jant soowee, ñu indil Yeesu ñi wopp ñépp ak ñi rab jàpp ñépp ba dëkk bépp dajaloo ca buntu kër ga. noonu mu wéral ñu bare ñu wopp ak ñi amoon jàngoro yu wute te dàq ay rab it yu bare. waaye mu tere rab yi ñu wax dara ndaxte xamoon nañu ko. ba tey ca njël laata bët set, Yeesu jóg dem sa bërëb bu wet di fa ñaan Yàlla. Simon nag ak ñi ànd ak moom di ko seet fu nekk. bi ñu ko gisee ñu ne ko, ñépp a ngi lay seet. waaye Yeesu ne leen, nanu dem feneen ci dëkk yi ñu wër, ma waare fa itamit, ndaxte moo tax ma ñëw. noonu ñu bare ci diwaanu Galile gépp di waare ci seeni jàngu tey dàq rab yi. ba tey am bés ku gaana ñëw ci moom sukk ñaan ko ne ko, soo ko bëggee mën nga ma wéral. Yeesu yërëm ko, tàllal loxoom laal ko naan ko, bëgg naa ko, wéral. sa saasa ngaanam daldi dañ, mu wér peng. noonu Yeesu yabal ko, dénk ko bu wér naan ko, moytu la wax kenn dara, waaye demal won sa bopp saraxlakat bi te nga jébbal Yàlla sarax ci yoonu Muusaa santaane, ngir ñu xam ne wér nga, te mu nekk seede ci ñoom. waaye naka la waa ji génn, mu daldi yéene ci kaw li xewoon te di ko jébaane, ba tax Yeesu mënatula fàngaaral dugg ci dëkk, waaye mu nekk ci biti ci bërëb yu wét. ba tey nit ñu jóge fu nekk di ko fa fekk. kon mbokk yi, xarit soppe yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci suñu émission sunu yaakaar, niki jukki bu nga xamante ni moom moo jiitu ci linjilu Marc mu ngi noonu.
kon ñu gis si mën ci taxaw ci ay ponk yu bare yi nga xamante ni Yeesu def na ko, muy tànn ñeent ci taalibeem yi jiitu yi njëkk yi nekkoon ay nappkat te Yeesu woo leen ni leen bu ngeen toppee ci man dinaa leen def nappikat yi nit, maanaam ñi nga xam ne ñoom lay yónni gannaaw gi ñu dem di tasaare xibaar baax di indi ay nit ci moom, di indi ay nit ci yàlla. mën nañ ci waxtaan su fekkente ni boobu ponk moo leen yitteel. gis nañu itamit Yeesu faj ne koo xam ne dafa gaana laal ko mu wér, amoon na sañ-sañ boobu, gaanaam yaramam yépp daal di wér. ñu gis itamit ne Yeesu faj na ki nga xamante ni moom mooy gorob Simon mi àndoon ak tàngooru yaram, faj na itamit ay jàngoro yu bare ci dëkk boobu ak ci buntu kër yooyu. kon ñu gis itamit ay kéemaan yu bare dëgg-dëgg yoo xam ne Insa def na ko. ki nga xam ne dafa rab daf ko jàppoon ci biir kër yàlla ga itamit Insa faj ko te dàq rab yooyu. te niñ koy faral di defee ci suñu ay jukki ci téere bi, dañ leen di indil jukki bi te bu ko defee ku nekk ci yéen li nga xamante ni moom moo ko gën a yitteel wala moo gën a dugg ci moom, moo ko gën a amal solo ci waxtaan wi, mu indi ay laaj te ñu indil ko ci ay tontu ci suñu numéro bi ngeen di gis, am na WhatsApp wala itamit ci ay commentaire. kon mbokk yi, xarit soppe yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ci beneen jukki ci linjilu Marc, di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmm ñu, yàlla defal leen jàmm, yàlla defal ñu jàmm, yàlla def jàmm ci suñu réew. dig daje ci benn émission ci ñu yaakaar ak seen mbokk Marie Diop. jërë ngeen jëf.